waaw sant yàlla bu baax sant yàlla ci ubbi gi ñu ubbi tey ji German Tech House German Tech House nag xalaatu PDG wu Studio Group la di Cheikh Sidi Diop muy kër goo xamante ne bi danañ fi indi ay produits yu baax yu mucc ayib pour Sénégal ak pour Diourbel produits yooyu nag laataa ñu koy mën a indi fii daf ñu yónni woon Allemagne ñu dem fa seeti entreprise ya fa nekk te yëngu ci produit yooyu bañ fa demee seeti leen def nañ fa formation wu fanweeri fan ak juróom nëga ni 6 mois de juillet daaw ñoo nga fa donc bañ fa demee tamit formé nañu ci xarala yu bari formé nañu ci lépp loo xam ne wàllum disque coupeur disque buy dagg wala buy mële wala buy vissé mooy entreprise bii nga xam ne moom la ñuy wax Rodius ñi nekk ci Sénégal yépp xam nañ léegi Rodius ne moom mooy presque numéro 1 ci wàllu disque biñ fa demee def fa ay fan def fa formation indi seen ay produits pour mën koo jébbax won waa Njaareem won ko entreprise yi won ko waa àddina ak waa Sénégal mais aussi entreprise yi mën koo consommer gis produit bi nga xam ne mooy produit Rodius parce que am na fi mais aussi am na ci yeneen qualité mais qualité bi bu ñu ko gisee ba essayé ko ci temps ak ci coût ak ci njëg dinañ am lu bare bari lu mu leen jariñ mi ngo qualité boo xam ne soxla nañ ko bitim réew rek ci wàllu disque coupe mi ngi fi entreprise bii nag moom la ñuy wax Ruko mooy liggéey ci wàllu mèche lépp luy mèche di foore di bënn rek moo nekk nii lépp li nga xamante ne bi aussi menuisier métallique wala soudeur soxla na ko am na fi ci qualité bu baax it qualité bu dëgër boo xamante ne bi du gaawul a damm gaawul a jeex je pense que maam Cheikh mi nga xam ne daanaka mooy expert bi ci wàllu su loolu xam na ci lu bare bari am nañ fi aussi entreprise bu ñuy wax Einhell ñooy liggéey ci wàllu perceuse ak meule waaw perceuse yeeg meule yi liggéey nañ ci ak Abous bi nga xamante ne bi mooy yëngu ci wàllu système de sécurité donc loolu yëpp def nañ ko daal ñu ngi ci kontaan di sant yàlla ci ubbi gi ñu ko ubbi tey di ci remercier la délégation allemande bi ko def si di remercier aussi la GIZ ak Invest for Job ak ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo fi teew ak chef d'entreprise yeeg chambre de métier ak ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm